أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe ala kulli xaal xanaa rek ma fàttali ñuy doog a ñëw ci canal bi te ñu nekk ñu bees canal bi li ko tax a jóg mooy dañ fiy faral di fi jeexe ay leçon li jëm ci nahwu ak i'rab kon bu fekkente ne loolu yittal na la di nahwu ak i'rab kon jàppal ne canal bi sa canal la kon ñu ngi lay ñaan di sakku ci yow nga daal di dooleel canal bi noo koy dooleele mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak say xarit bu ko defee yow tamit yàlla bindal la tiyaaba si lu nga partager xam-xam bi ala kulli xaal na nga aimé bu baax a baax vidéo yi te tamit nga wax sa xalaat nga daal di commentaire wax sa xalaat nan nga gisee vidéo yi luñ si war a jooyanti ñu jooyanti ko si lu si manqué nga wax ala kulli xaal ndaxte nit motul loolu boo ko defee dinañu dooleel bu baax a baax dinañu yokk bu baax a baax ñu gën a joxe vidéo yoo xamante ne yu am qualité la gën kaa leeral bu baax a baax ku si nekk mun see gis boppam. te nag ñu fas yéene ñëw suñu ñaareelu leçon si bunt bi di hukmul mustasna bi illa te nag ñu fas yéene leen indil mooy al mustasna bi bu nekkee mooy kalaamul manfi bu ñëwee mu nekk ci wax joo xamante ni dañ kaa dàq mooy négatif moom la ñuy wax an nafiyu foofu dagan na ci mustasna bi dagan na ci ñaari mbir bu njëkk bi mun nga kaa nasb mu nekk mansubun alal mustasna comme misaal comme leçon bu njëkk bi ñaareel bi mooy bu la neexee nga daal di koy def badal bu la neexee nga daal di koy def badal mooy nga daal di koy weccoo incha allah rabbi badal bu ngeen ñu toppee ci canal bi incha allah rabbi dina ñëw ci buntu boo xamante ne spécial pour badal kese la dinañu ko jàngal ci kanam incha allah rabbi dinañu wax lan mooy badal ak lan mooy xaal ak lan mooy tamyiz yooyu yëpp incha allah rabbi bu ngeen ñu toppee ci canal bi dinañ ci ñëw expliquer ko jàngale ko ba mu leer incha allah rabbi kon bu fekkente ne wax ji nanga kaa dàq lu mel ni lam dugg ci wala ma mooy nafyu mooy nga dàq wax ji boo ko dàqee foofu dagan na ci mustasna bi ñaari mbir bu la neexee nga daal di koy def mustasna bi illa mu nekk illal banafsaja nga ne illal banafsaja mu nekk mansubun alal istisna bu la neexee tamit nga daal di koy rafa boo ko rafa day nekk badal nga ne aw banafsaju gis nga aw ahmadu wala nga ne illa al awwali wala illa al awwala bu la neexee nga ne illa al awwali mu nekk badal si alal qaadimina badal nag dinañ ko jàng incha allah rabbi si kanam comme ni mu ko waxee pour ngeen gën kaa comprendre bu baax a baax kon bu fekkente ne wax ji nekk na wax joo xamante ni dañ kaa dàq mooy nekk na ci à la forme ñëw na ci à la forme négative foofu dagan na ci mustasna bi ñaari mbir wax nañu mbir bu njëkk bi mooy bu la neexee nga daal di koy nasb mu nekk mansubun alal istisna bu la neexee tamit nga daal di koy def badal bu la neexee mu nekk badal bi ndam mun naa nekk marfuun mun naa nekk mansubun mun naa nekk majrurun sans dépasser mustasna bi wala ci fa'il bi yooyu dinañ ci ñëw incha allahu rabbi kon ñaari mbir yi moo ci dagan ñaari xukmu yi mooy ñaari atte yi ñooy dagan wax ji bu nekkee ci à la forme négative mooy nafyu foofu dina dagan ci ñaari mbir yi mu wuteeg leçon bu njëkk ba foofu bu ñëwee ci forme affirmative mooy fekkente ne dangaa dëggal wax ji jàngoon nañ foofu ne foofu benn atte rek mooy dagan ci mustasna bi mooy nga daal di koy nasb mooy asmalatil asjaaru gis nga illa sajaratan illa wahidatan
illa al qaida, parce que boo xoolee fii phrase yi yëpp da nga kaa dëggal mooy da nga kaa def al isbaat mooy da nga kaa dëggal. kon boo ko dëggalee kon foofu boo ne illa da nga naan illa sajaratan da ngay nasb al mustasna bi foofu benn atte bi moom moo si dagan. tey nag ñu fas yéene ñëw bu fekkente ne wax ci da nga kaa dàq mooy ñëw na si maana nafiyu mooy mu nekk négatif, foofu dina dagan si al mustasna bi ñaari mbir lañu wax. bu la neexee nga daal di koy def mansubun alal istisna wala mu nekk badal. bu la neexee nga ne illal banafsaja wala aw banafsaju. lu tax? parce que lam nga wax, lam wala ma. léegi nag ñu ñëw si misaal yi. fii mu ne lam tatafattaha al azhaaru illa al banafsaja. lam tatafattah al azhaaru illa al banafsaja. boo koy firi mooy lam tatafattax mooy ubbeekuwul al azhaaru mooy fleur yi ubbeekuwuñu illa al banafsaja lu dul fleur bu ñuy wax al banafsaja. ubbeeku nag mooy des fois da ngay xool fleur, des fois da nga ñëw si fleur yi nga xool leen ñu daal di tëju. des fois da ngay romb ay fleur ñu daal di mel ni lu ubbeeku, mel ni lu xar, loolu la ñuy wax ubbeeku. mu daal di mel ni lu xar, nga gis lu xonk génn si wala lu weex lu rafet génn si, loolu la ñuy wax lam tatafattah al azhaaru. loolu la bëgg a wax mu ne fleur yi ubbeekuñu illal banafsaja lu dul fleur bu ñuy wax banafsaja. fleur bu ñuy wax banafsaja nag gisuma ko fi Sénégal, laajte naa ko ba sonn mais gisuma ko fi Sénégal. si dëkk arab yi la bëree, si dëkk arab yi la ëppee mooy fleur bu ñuy wax al banafsaja. léegi nag moo tax mu ne lam tatafattaha al azhaaru illa al banafsaja mooy fleur yi ubbeekuñu ba mu des illa al banafsaja, ba mu des fleur bu ñuy wax banafsaja. léegi nag banafsaja bi bu la neexee nga ne banafsaja illa al banafsaja mu nekk mansubun al istisna, wala nga ne al banafsaju mu nekk badal si al azhaaru. léegi boo ko iraab bi lii la. lu njëkk mooy lam jàng nañ ci ginnaaw iraaba mooy lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin. lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin, loolu mooy iraabu lam. tatafattax da nga naan fi'lul mudaari majzumun bi lam. tatafattax fi'lul mudaari majzumun bi lam wa alaamati jazmihi sukun. li mooy iraab lam tatafattax. lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin. tatafattax fi'lul mudaari majzumun bi lam wa alaamati jazmihi sukun. léegi al azhaaru moom mooy nekk fa'il marfuun. al azhaaru fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. lii mooy iraab lam tatafattax al azhaaru. léegi nag illaa nga ne xarfu istisnaain, bu la neexee tamit nga ne adaatu istisnaain. boo si wax dina dagan. bu la neexee nga ne adaatu istisnaain wala nga ne xarfu istisnaain. léegi nag illaa al banafsaja, boo ne al banafsaja bin nasbi foofu day nekk mansubun alal istisna. boo ne al banafsaja kon banafsaja da nga naan mansubun alal istisna. al banafsaja mansubun alal istisna, comme nu ngay waxee illa sajaratan mansubun alal istisna boo ko nasbee. bu la neexee tamit nga ne aw wala nga ne aw nag boo ko déggee mooy wala nga ne, gis nga jaa zaydun aw amrun. waaw jaa zaydun aw amrun, waaw laaj la. bu la neexee tamit nga ne aw wala nga ne al banafsaju, gis nga ne lam tatafattaha al azhaaru illa al banafsaju, gis nga daal di koy damm nga ne illa al banafsaju. kon bu fekkente ne da nga kaa def al banafsaju kon banafsaju da nga naan al badal. banafsaju bi day nekk badal si al azhaaru, gis nga banafsaju da nga naan badal marfuun. badal bi dafa marfuun, badal bi dañ kaa rafa, kon al banafsaju day nekk badal si al azhaaru bi. boo ne illal banafsaju, boo ne illal banafsaja day nekk mansubun alal istisna. mais boo ne bu la neexee tamit nga ne illal banafsaju
su boobaa al banafsaju bi day nekk badal si al azhaaru kon wal badal marfuun ngay wax mu nekk al banafsaju mu nekk badal min baadu leen ko jàng si buntu badal insha allahu rabbi am na badal bu ñuy wax badal kulli min kulli aw badal baadu min baadu yooyu yëpp insha allahu rabbi leen ko jàng kon boo ne al banafsaju day nekk badal si al azhaaru bi boo ne al banafsaja nga ne al banafsaja mansubun al istisna yaakaar naa ne comprendre ngeen ko ma daal di koy répété waat lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin tatafattax fi'lul mudaari majzumun bi lam wa alaamati jazmihi sukun al azhaaru faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi illaa xarfu istisnaa'in wala nga ne illaa adaatu istisnaa'in boo ne al banafsaja bin nasbi al banafsaja day nekk mansuubun ala al istisna boo ne al banafsaju day nekk badal si al azhaaru ñaareel misaal bi tamit noonu la mu ne la gis nga boo xoolee fii wax ji danga kaa dàq gis nga danga kaa dàq nafyu la lam danga ne lam tatafattax mooy ubbeekuwul gis nga danga kaa dàq lam bi day nekk nafyu kon boo ko wax ji bu nekkee nafyu mooy bu nekkee à la forme négative foofu ñaari mbir yi moo dagan si mustasna bi bu la neexee nga ne illa al banafsaja wala nga ne al banafsaju mu nekk badal fii tamit noonu la ñaareelu misaal bi fii mu ne lam yanjul mustahimuuna illa ahmada lam yanjul mustahimuuna illa ahmada aw illa ahmadu ñaar yëpp si dagan bu la neexee nga ne lam yanjul mustahimuuna illa ahmada bin nasbi aw wala nga ne illa ahmadu bi rafi mu nekk badal boo ko rafaa badal lay nekk si mustahimuuna boo koy firi lam yanju mooy rawul lam yanju mooy rawul al mustahimuuna mooy faykat yi kenn gañewu si kenn rawu si illa ahmada lu dul ku ñuy wax ahmad rek moom moo si raw lam yanjul mustahimuuna mooy faykat yi mooy nageur yi kenn rawu si illa ahmada lu dul ku ñuy wax ahmad moom kese moo si raw gis nga boo xoolee lam dangaa dàq wax ji nafyu la gis nga dangaa dàq wax ji nafyu la kon wax ji ñëw na si forme négative parce que da nga ne lam yanju mooy kenn rawul al mustahimuuna faykat yi mooy faykat yi kenn rawu si illa ahmad lu dul ku ñuy wax ahmad léegi nag bu la neexee nga ne illa ahmada mu nekk mansubun alal istisna wala nga ne illa ahmadu mu nekk badal si al mustahimuuna léegi iraab bi tamit benn la lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin yanju fiilul mudaari majzumun bi lam waaye nag wa alaamati jazmihi xazful waaw wa alaamati jazmihi xazful waaw addammatun qablaha dalilun alayha gis nga lam yanju la woon léegi boo si dugalee lam bi xarfu nafi bi foofu day da ngay effacer boo koy jazm day effacer woo bi waaw bi da koy effacer mu nekk lam yanju gis nga lam yanju mu nekk lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin yanju mu nekk fi'lul mudaari majzumun bi lam wa alaamat jazmi xazful waaw waaye nag ad dammatun qablaha dalilun alayha damm bi moo ñuy wanne si kanam woo moo si nekk ñu daal di ko effacer mooy yanju waaw léegi nag al mustahimu loolu jàng nañ ko si suñu leçon yi passé si juzu saani bi incha allah rabbi bu ngeen ñu topp bu ngeen xoolee si leçon yi njëkk yi jàngale nañ ko foofu léegi al mustahimuun mu nekk fa'il marfuun waaye nag wa alaamati rafihi al waaw wa alaamati rafihi al waaw niyaabatan anil dammati li annahu jamu zakari salim boo paree nga ne wa nuuni iwadun anil tanwini fil ismil mufrad yi yëpp jàngale nañ ko si ginnaaw al mustahimuuna fa'il marfuun wa alaamati rafihi al waaw niyaabati anil dammati li annahu jamu zakari salim boo paree nga ne wa nuuni iwadun anil tanwini fil ismil mufrad léegi nag illa ahmada illa xarfu istisnain wala bu la neexee nga ne adaatu istisnain léegi ahmada mu nekk mansubun alal istisna boo ko nasbee nga ne ahmada kon ahmada day nekk mansubun alal istisna bu la neexee nga daal di koy rafa aw wala nga ne ahmadu nga ne illa ahmadu boo ne illa ahmadu
kon ahmadu day nekk badal si al mustahimuuna kon ahmadu day nekk badal si al mustahimuuna badal si al mustahimuuna wal badal marfuun day nekk badal min baad waaw baadu min kulli day nekk badal baadu min kulli si al mustahimuuna incha allah rabbi bu ngeen ñu toppee dina ñëw si buntu badal spécial boo xamante ne badal la lay jàngal kon lii mooy irab lam yanjul mustahimuuna illa ahmada bu la neexee nga ne illa ahmada mu nekk mansubun al istisna bu la neexee tamit nga ne illa ahmadu mu nekk badal si al mustahimuuna ñetteelu misaal bi fii mu ne maa sallamtu ala al qaadimina illa al awwala awwal la nga ne illa al awwali gis nga maa sallamtu ala al qaadimina illa al awwala boo koy firi mooy maa sallamtu mooy nuyoowuma ngeen bàyyi si xel maa sallamtu mooy nuyoowuma alal qaadimiina mooy ñu dëkk mooy ñu ñëw nuyoowuma ñu ñëw mooy ñu dëkk ñi nuyoowuma si kenn illal awwala lu dul ku njëkk ki maa sallamtu alal qaadimiina mooy nuyoowuma ñuy ñëw illal awwala lu dul ku njëkk ki kooku rek laa nuyoo bu la neexee nga ne illal awwala mu nekk mansubun al istisna aw wala nga ne illal awwali gis nga mu nekk badal si alal qaadimiina léegi tamit boo koy firi maa nafyu la maa nafyu ngay wax maa bi daa ñëw pour dàq mooy maa sallamtu gis nga nuyoowuma boo xoolee phrase bi tamit si forme négative la fon nga xam bàyyi si xel kon nafyu la kon maa bi nafyu la ñuy wax maa xarfu nafyin ngay wax maa xarfu nafyin léegi sallamtu bu la neexee nga ne fi'l ak fa'il sallama mooy fi'lul maadi tuu bi moo ma nekk fa'il mais nag bu la neexee nga ne sallama fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi mana'a min zuhuriha istighalu mahallin bisukuni aridin karahatu tawali arba'a mutaharrikatin fima huwa kalimatu wahidin boo pare nga ne watta damirun fa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi lii mooy irabu sallamtu comme nuñ ko jàngalee si ginnaaw bu fekkente ne xam nga irab bi lii mooy irabam kon bu la neexee bu fekkente ne da ngaa yàqamti nga ne sallamtu fiil ak fa'il la sallam mooy fiilul maadi bi tuu bi damir moom moo nekk fa'il kon sallamtu fiil ak fa'il la boo ne ma xarfu nafin sallamtu fiil ak fa'il léegi alal qaadimina ala xarfu jarrin nga wax ala xarfu jarrin al qaadimina mu nekk jaar majrurun wa alaamati jarrihi al yaay المكسور ما قبلها المفتوح ما بعدها لأنه جمع مذكر السالم والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد لما إعراب على القادمين على حرف جر القادمين جار مجرور وعلامة جره الياء المكسور ما قبلها المفتوح ما بعدها لأنه جمع مذكر السالم والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد léegi nag illal awwala boo ne illal awwala illa xarfu istisnain wala nga ne adaatu istisnain boo si wax dagan na léegi boo ne awwala gis nga daal di koy nasb kon day nekk mansubun alal istisna awwala boo ne al awwala day nekk mansubun alal istisna illa bi moom moo koy nasb mu nekk kon mansubun alal istisna bu la neexee tamit nga daal di koy def badal si alal qaadimina nga ne illal awwali gis nga illal awwali mu nekk badal si alal qaadimina boo xoolee qaadimina jaar majruur la kon da nga naan illal awwali mu nekk badal alal qaadimina mu nekk badal ba'da min kulli mu nekk al awwali kon lii mooy ma sallamtu alal qaadimina illal awwala wala nga ne illal awwali ma nafyun ma xarfu nafyin sallamtu fi lak fa'il ala xarfu jarrin al qaadimina jaar majruurun وعلامة جره الياء المكسور ما قبلها المفتوح ما بعدها لأنه جمع مذكر السالم والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد إلا حرف استثناء ولا إلا أداة استثناء الأول منك منصوب على الاستثناء ولا إلا الأول منك البدل كون لي مو نكون أتب إلا موي مستثنى بنكيسي forme négatif dagan na si ñaari mbir yi bu la neexee mu nekk mansubun alal istisna wala nga ne badal wala mu nekk badal waaw kon ngeen bàyyi si xel bu baax a baax léegi nag ñetteelu misaal bi incha allah rabbi bu mujj bi
ñetteelu mooy ñetteelu hukmiya bi mooy ñetteelu atte bi boobu nag dalay wax bu fekkente ne wax ci motul mooy wax ji motul nag mooy maanaa wax ji motul rek illaa ñëw foofu lan mooy atteem loolu la ñuy jàngal incha allah rabbi suñu prochaine leçon bi bu ngeen ñu toppee si chaîne bi kon na ngeen commentaire bu baax a baax soxla naa tamit seen commentaire ngeen wax seen xalaat na ngeen gisee chaîne bi ak na ngeen gisee li ngeen bëgg ñu daal di améliorer si chaîne bi yooyu yëpp waxtaan la rek ñun nahnu fi xidmatikum incha allah rabbi ala kulli xaal kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu